ma ko xam naa ko est-ce que boo parce ko que man gisee styliste laa wut yaa en ngi ci même milieu temps ñaw bi maa ngi doon défilé Xaadim Sarr sama waa ji yàlla yàlla yërëm ko sëñ Fallou Couture macha allah yàlla na ko yàlla yërëm ñoo ñëpp ci moom laa leen xamee woon kon li ma leen naan lii na ma yàlla baal te jéggal ma lobi la lii du luñ naan boroom ñaatu lii lobi la gis nga lu war a feeñ day feeñ gis nga fii la waroon a jote yàlla làmmi moraani sutura ñi nga xamante ni dañuy mbubboo lu ñu doonoon parce que imagine yow tey dangay ñaw di styliste nga ñëpp xam na ci àdduna ngay ñëw lu rafet di def lu rafet di sol lu rafet te yow fekk yow yaa ngi am na leneen lu ne sa ginnaaw lu bokkul ak ñaw bi bis day ñëw dangay taxaw Junior yàlla nañu yàlla xiir ci lu baax te mbaax ngi ni nekk yàlla nañ ci yàlla saxal dara ba ñëw këf mais Junior yàlla xam na ni booy daw di daw ba mu leer na sës bee ngi jëm gisoo googu waaye miira fa ne dangay wàññeekuwaat foo jëm foofu lañ toll yàlla dalay bàyyi ngay def lu ba di dem Junior yàlla di la bàyyi muy ba pare nag yàlla lu bon da koy mel ni da koy rafetal seetlu li ma la wax nga nekk ci nag am pouvoir di dawal ci oto yi rafet yi xale yi di la fan ngay macc tun di jaagar yi ñu naan feeling bala pourtant tey dafa war a set ndekete yaa ngi def leneen lu bokkul ak li ngay won doomu aadama yi parce que li ma lay wax ñiñ fi tudd ñëpp kuñ ci wax sa xol jeex Pape Cheikh Diallo man ku ma ko gën a bëgg mais liñ ci wax Jibi Daraame yaa ngi de koo wax mu ne Pape Cheikh moomu ci dugal dinañ ko tudd kon lobby la dara nag da koo jaru ci àdduna Junior ñàkk doylu bi nga doon wax day ñëwaat ñàkk doylu bi ma la doon wax mu ngi ñëwaat parce que boo doyloo yàlla xam na ni man sama place bi bu ma xëyee jaay 2000 damay kontaan macha allah sama rak jànk yi sax xam nañ ko su ma jaayee 2000 damay bëgg dama naan leen jaay naa 2000 billaahi wallahi wa taalaahi du ci télé laa toog damay kontaan parce que dalay leen lii maa ko ñàkk adduna bi dafa jeex Junior dara jaru ko fi mais oto bu rafet bi ngay dawal mais boo wàccee dangay koy gaara fay ko dem tëdd sa néeg loo bari kër benn néeg ngay tëdd ndeysaan dëgg la néeg yëpp mënoo fanaan guddi gi wër guddi néeg yi kon boo amoon téeméeri kër benn kër ngay dëkk xanaa nga dëkk bi mu neex la nga changé dem feneen mais néeg ngay tëdd benn néeg ngay tëdd te boo tëddee ci benn néeg benn wëlbatiku ngay wëlbati kon Junior oto yi ngay dawal mënoo ñawam gisagoo fi ko waraloo juróom benn oto ngay war Junior waa li ngay xam ni benn oto ngay war benn kër ngay dëkk benn kër ngay dëkk benn néeg ngay tëdd Junior adduna bi dara jaru fi ñett fanu bàmmeel dara jaru fi bis bi ngay taxawee sa borom mu ne la yow lan laa la wàcce woon lan nga may rendre compte su boobaa doo ko danga maa wàcce maanaam damay góor jigéen wala giwin laa wala sàcc laa woon wala dama doon ruube nañ rafetal àdduna jeex na te mag ña nag gore gi ñu gore woon ba jur ñu ñun ay waay mag ñi bu ñu gën a gore waaye mais lan moo waral à tout moment rek dañ ci boole tailleur yi lan mooy sigul waaw parce que xam nga ñu ci boolee tailleur yi dañ naan tailleur yi am nañ style mën a sañse bëri bagage te buñ ci duggee mën nañoo bañ gaaw a fay parce que seen salañ la parce que dañ bëgg sañsee bëgg wat sa kim bëgg yër seeni peñe di ko peñe lippu def rëy bu rose jigéen ñi di leen fréquenté ñu leen di nattal am na ci benn tailleur boo xamante ne du ma tudd turam mais mus naa ànd sama benn copine Kamburin gii mu koy ñawal bi mu ko génne la dàll bi sol daf ni ko safuma tailleur bi ci boobu duma la ñawal dàll yi dama nga delloo ko ma yóbbu la fa may jëndee daal kooku ni ko lan mënu ko duma la ñawal kooku dafa obligé ni ko waa léegi bàyyi dinaa delloo daal yi mënu ko kon demal bu subaa nga delloo ko nga ñëw jël mesure kooku noonu la demee delloo ji daal yi indi ko daal yi mu wax mu doo ko ni man sama sañ sa kenn du ko yàq te moom ci borom ci ay manière am dañ ko doon jiñ borom ñaari tuuti te su ma la ko waxoon nga xam ko kon loolu yàgg na fi te lii day delloo ginnaaw réew dëgg la xoola coono bi ñu nekkee luyaas bi yokku na
ñëpp yokku diwlin ji yokku na ceeb bi yokku na stressé nga lépp ñooñu ko teg te lépp ñooñu ko teg parce que lu bon bu nekkee ci réew yàlla day mbugal ñëpp xoolu kii moo def xoolu kii deful ñëpp lay boole bombardé kon nañ ñu dimbali ndax ñun dañoo am avenir te dëggalaguñu dara macha allah te lépp lu ñu jox suñu doom yi muy dugg si biir na lew dëgg la macha allah soxna Ndeye ñu wéyal continuer waxtaan bi rek ñaari question rek moom moo des benn bi mooy Djiby Dramé ak jabar ji mu nekk nag jabar ji di dund lu metti fi mu toll nii nga am sa jëkkër am doom mu fekk ko ci kaso bi neexul ban conséquence la loolu mën a am ci ki nga xamante ni moom mooy sëy muy maman Janty gisul jëkkëram benn ñaar am na doom jëkkëram fekk ko caabi féete ko ginnaaw waaw lu metti rek te lu metti jullit lay dal te comme ba ñuy sëy ñoom ñaar neexoon na loolu problème musul am bu nekkee ci ay jafe-jafe na jéem a muñ rek te di ko ñaanal yàlla teggil ko ko te li ma koy digal mooy comme mu ngi ne tekk kenn dëgg ko ci dara na continuer tekkee rek te xam ni nattu la bu ko yàlla teg rek mënu ci dara mais dina metti ci moom da day waaw moom laa leew nee naa lu nga génn metti foo jaar ñu lay xoolee sa jëkkër bu jigéen la waaw li ma koy digal lenn kese la bët bu aay takkul ci nit wax ju ñaaw takkul ci nit fulla ak fayda personnalité ak dignité bañ a déglu kenn bind sa ginnaaw gi ni man defuma jigéen laa rek dañ ma takk ki def yóbbu nañ ko li ci des moom bàyyi ko yàlla mais bu fekkee yow booy yu nekk ci yoon ñu dala lu bon la ñu teg la ko ngay gestu du xuloo gaaw doo gaaw a yegg fi nga jëm na concentré wu ci dooma xam ni ëmb dafa metti wasin dafa metti nàmpal dafa metti mënoo nàmpal di xalaat da ngay stressé te macha allah cat dugg na leen te fu cat xas ba dugg yàlla mi ko teg na ko teggi rek tam bañ a tontu kenn man loolu laa koy digal loo koy conseillé ndax jamono yi gis nañ ni sa borom kër mu koy dencee surtout koo xamante ne bii jugé buñ ko sax mën naa yàgg ñu ci bëri nag buñ dee seen borom kër dañuy daw dem ñi dañuy tas ñii nag dañuy toog ca kër ga maman Janty ni nga koy gisee ban nit la jox ci loolu non maman ni ma ko gisee du nitu stress d'accord parce que seetaan naa ko bi ñuy dëgg kiiwee Djiby Dramé seetaan naa ko mais nit bu stressé ci kanamam mu koy xam parce que peut-être am na ay entourage yu koy wax ni ko defeel nii defeel na mu déglu leen mais su fekkee dafa topp xelam dina def loo xamante ne bu ëllëgee dañ naan ba muy neex ñoo àndoon mu naqari mu daw te gor dëgg la ñuy wax naan boo nekkee ak sa jëkkër ba mu mel mën bu demee ba gaana wala mu wagat supporte ko rek xam ni ba mu wagawul yi daa àddu loolu wax mag la de loolu moom waxe mag la ndey na muñ rek loolu laa koy digal macha allah conseil yi am na solo lool nday sama dernière question ñu gis ki nga xam ne